naataango ñi ñu bokk nekkal ci commune bi te ñuy ay politiciens comme ñun waaye itam di nuyu les militants et les militantes. bon xam naa kàddu gi du gudd ndax niñ ko waxee journée bi xat na lool te farata yi bëri na mais li ñu amoon pour wax ko rek mooy xamal directoire bi ne fii à Kër Moussa am nañ fi section communale boo xamante ne nii c'est une section boo xamante ne nii mu ngi fonctionner comme il le faut donc bi ñu demee ci élection 2017 yi def nañ fi taxawaay bu mucc ayib bañ fa jógee ci la ñuy jublu ci war a restructurer waat parti bi biñ ko defee ñu dem ci élection donc 2019 yi fii nii PUR taxawaat fi taxawaay bu am solo ba le maire bi nga xamante ne moo fi nekk en exercice dafa mujj wax ne bu dee am na une seule force politique boo xamante ne moo ko sonal dans la commune c'est le parti PUR ñu delluwaat des forces pour am ndam mais bi ñu ko defee ñun on avait comme candidat le professeur Ibrahima Ciss mu nekk koo xamante ne nii donc il est du PUR bi ñu waxtaan ak suñuy naataango yëpp ba ñu nangu dem ci bannière PUR ñu jiital ko bannière Yewwi Askan Wi autant pour moi ñu jiital professeur Ibrahima Ciss mu nekk suñu candidat ñun ñu battre campagne bi ñu battre campagne ñëpp gis nañu li ci mujj am mooy am nañu ndam bu rëy te ndam bi ñëpp ko nangu waaye comme ñañ ko seqaloon ak ñoo xamante ne nii dañoo am neneen nu ñu mëne moo waral yëf yi dem ba mujj yegg tribunal bu mu yeggee tribunal nag après ñu débouté ñu mais bàyyiwuñu ñu demaat ci élection législative yi donc ñu tànnaat honorable député Aram Ndiaye ma leen di seedeel ne muy moom Aram Ndiaye ak Ibrahima Ciss ak toute l'équipe communale donc du parti de l'unité et du rassemblement ñoom ils ont eu à faire à chaque fois que de besoin ñu def pré-campagne def campagne def après campagne loolu moo ñu may ñun li ñu am fii nii à Kër Moussa ñun ñu mën koo am te wax dëgg yàlla bu dee fii boo xoolee am nañu plus de presque 37 villages mais 37 villages yooyu nga gis ne da ngay def pré-campagne nga def campagne def après campagne loolu du ñëpp a ko mën donc dañuy daan xëy le matin parfois à 9h mais dañuy nekk sur le terrain ba 23h te duñu tëbal pour wax leen à quel niveau donc était l'engagement donc des militants et les militantes du parti de l'unité et du rassemblement ici à Kër Moussa wax ji nag mënoon naa gën a gudd noonu mais wax joo mënul jeexal loo ci barkoo la rek da nga koy doylu may nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bi te di leen wax ne bu dee à Kër Moussa dalal leen seen xel parce que fii nii am nañu au moins 32 cellules yoo xamante ne nii moom moo composé la section communale de Kër Moussa et puis ñu ngi am benn dynamique boo xamante ne ñu ngi koy jublu parce que commune Kër Moussa gis naa ne ci li ma yëg moom laa gis xaaruñu dara te équipe bi taxaw nañu pour liggéey ba lépp lu ñu bëgg au niveau national donc commune Kër Moussa moo koy njëkk jox le parti PUR donc fii ci réew mi donc jërë ngeen jëf kàddu yi noonu la mën a toll ñu leen di sant di leen gërëm di rafetlu seen teewaay. Audio Jungle.